damay njëkkee tuuti rek di nuyu tamit comme waa États-Unis Abdou Medina Yamou Ndiaye Laye Ndiaye ma yàlla booleel depuis 2011 ba tey ba ma dem États-Unis te bu ma demee lépp day rafet ba tey di nuyu suma grand Abdou Dioum Abdou Medina amital séeram di nuyu Ndoye Thiouz suma xarit di nuyu Modou Mamour Sène suma xarit nuyu waa États-Unis gi yëpp bàyyi ma kenn nuyu moo géej comme ni nga ko waral li coow li waral moo géej ak SF moo géej bi yëpp xaarim janku pa tamit xaarim janku pa suma mag suma féete ak xaadim Bézi liquide moom mi ñu boole woon maag moom bi mu ñu boolee ñu xamante mu rafet ba tey ak bàcc saak maa tuddee kii bàcc saak maa tuddee kii xaadim liquide kon defe naa ne am naa cër bu ma ci def ak SF moo géej bi yëpp waaw bàyyi ma kenn su ma limee damay juum mais tey boo gisee tey ma ni dindi tuuma du ragal ñu may ma benn 10 minutes boo xam ne sax day dëgër Lamine dama jóge Vegas biñ demee Vegas man bu liiru tuddoon sama tur tey du ma leeral ma moo géej doon moom dafa tàmm buy dem day ñëpp sa soppin mu woo ma téléphone na ma suba 10 heures dama bëgg ñu dem ñu soppin bi ñuy dem mu yóbbu ma man Aliou Mané ak Abdou Diouf biñ naree dem sax Abdou Diouf moo gën xaar Aliou Mané parce que ñoom ñaar ñoo doon toog di waxtaan mais moo géej buy dem di soppini ku ko neex lay woo mu wooñ ñu dem biñ ñëwee avant mooy ñëw dégg naa ni liiru tifaar na foofu ay saagande yurul jeex ci man bi ma ñëwee nuyu ko rek gannaaw liiru saa mu ne ma mbër ma xam ne am na lu xew bàcc xaa Bézi woo ma ne ma bul wax jour dama naroon dal ci kawam ma bàyyi mu sedd man bañ naa ko boobu suma alxuraan lay teg suma nekk ak sumay détail bopp man néew ma damaa jub mais loolu laa sentir fi ñuy nekkee du ma fa nekk fi ñuy lekkee du ma fa lekk fi ñuy toog di wax sax man du ma ci wax yu bëri dama koy moytu mag Abdou Diouf ñoo bokkoon benn kër mais bu demee noonu tey sequñu dara ay détails nga ñëw tey du wàcc Sénégal ñu dëpp la micro nga ni guy def ma bett lim ma def ñëpp defe na lu garaaw la ma ni tekk ba tekk wan ma yoon ku ne naan ma tontul wala nangam lijjantuma ci kenn ma noppi ba tey ma noppi nas bi ma waxtaan ak moom dana ma bu ci wax xam na ma man xam naa ko bu ci wax ma bàyyi mu sedd boobu mooy première infraction bi loo amul lenn loo xam def naa ko fa na génn preuve moom mi ngi may dégg ñeneen ñi ngi may dégg loolu kay jaru ko moom moo ñu yóbbu ñu soppi nii man yóbbu ma ko mu def ni man saytaana la wala nangam benn ma bàyyi bii passé nii maa ngi koy déglu sa yow laa ko déglu mu ni aéroport la affaire bi commencé barki Seexu Tijaan laa lay wax nii gis naa ko bi mu arrêté moo ma njëkk arrêté dugg dañoo sori parce que maa ngi juufa dañ doon xaar mu dem New York moom nee na ay aéroport la commencé moom moo ma nuyu bi ñuy def ci rang bi mënu mbër sawa ma ne ko sawa bëgg a jàmm sant ma ne xam ne xaju fi wala comme am na ñëw na arñe na am na lu mu def ma ne garaawul nuyu ko sawa suma grand la comme ni mu ko waxee gisante waatuñu ba biñ ñëw ci aéroport bi biñ commencé ci aéroport bi ñu wàccee njufa booy seet mi ngi tooñ sax Sankara naan ko sa doomu ndey ngi noonu liiru ba pare mënu ci aéroport la commencé nuyuwuñ ko imagine benn faute beneen bi ñu dem ba fi ñu nekkee ci hôtel bi la commencé moom ama neex mi mu wax ni carrément ama neex mooy xëy nuyu ko c'est faux ama neex bu ñëwee da koy daw bu toogee mu jug dem du wax mu dugg ci mais jël arme ama neex pour jaxase ñoo ak askan wi moo tax mu ni ama neex maa ngi lay nuyu bàyyi ñu man amul benn journaliste ci yéen ku ma ñimee woo téléphone ne ma dama lay teg plateau yi ak Lirou Diane boo ma ko defee di nga dégg loo xam ne mosoo koo dégg bokkuñu niveau yi bokkuñu palmarès bokkuñu âge bi bokkul kaddu gi bokkul moom am na ñu muy bokkal plateau du man am naa ñu may bokkal plateau mais tey bu ñëwee rek biisu damaa dem ci saalam bi mu nee day def affaire bi biisu sama xarit la ma ne ko yow yaboo ma sax mun ma dimbali ma la ko ñaan biisu ngoone bu amul na démentir conférence direct ajjuma ñu waxtaan mënu ma man même bu normalul dinaa toog ba posé ko ba jàmm amaat biisu moom wax li ma ne ko defuma ak moom avant mu naan biisu bi mu koy laaj naan moo def man maa bañoon loolu biisu dafa ma bett bi muy toog boo ma seetloo sama kanam naa yu ma quoi ma ne ko du ma ko def moo ngi toog mooy ne ma ko yow nii ngay banteeg biisu ma ne ko sama fils la moo ngi toog dama bàyyi ma fenn ma ne ko defuma ko bi ma biisu bettee ñu def ko gis nga bi coow la amee man maa ni daggaleen émission bi jug dem parce que bëgguma fa ay coow parce que xam naa intervention bu mu jël loolu avant boobu man dem naa ci bëgg lu rafet dem naa ci kii bi cérémonie bi ma ne maa ngi jël nuyoo bi teg ko suma grand loxo Lirou Diane bëgg mu rafet image rek bëgg ñuy gis rek mu rafet te loolu lay dund
saa bu ñu xëyee dañu ko doon nuyu jour bi li tax Abdou Diouf bi mu xëyee nuyu ko ma leeral tuuti lim naan muy seddaloo Elton seddaloo Wuli 2 man Wuli 2 laa doon waxal Wuli 2 na ma sa boy yi de bu ñu liñ doon wax noonu nanga expliqué waaye boy yi nu ngeen jotee ma ne ko man de du ma ci wax ñaari baat yoo xam ni dañ may ŋàbb boy su may rakk lañ waaw ku ci am soxla ma may la ku ci am soxla wax ma su ma la mayul xam naa danga may mere ay det ma wax quoi man yàlla teral na ma quoi saaga ndey bi mu dagg ma damaa tiit barki Seexu Tijaan saaga ndey bi mu dagg kaamil laa yor barki alxuraanu karim barki Seexu Canaba su amul yàlla bu ma daan rëg-rëg Abdou Diouf dina ci ñëw kaamil laa yor li mu wax lépp ci internet bi c'est faux amul xam nga mu ni ma man ku ma gaar wala man nangam sanday ñi fi nekk ñëpp dañoo tiit Wuli dafa tiit ak benn grand bu ñu wax moo dafa tiit man sax damaa tiit di lox mobile bi muy seedaloo mobile ci digg bi jël position am defe damay naaw ci kawam mobile li mu wax dama ne yow yaa ma gën ma ni waaw man kii nu mu demee ni presque tuuti ma jooy ma ni non man jantal mel laa li jarul may jooy ma avancé waat tuuti Abdou Diouf yéeg may waxaat ci beneen nit su ma du ma tudd tur beneen jour ba Abdou Diouf mi ci kaw du ma tudd tur ma ni léegi de internet bi fekk dafa am paa bu génnoon daan ni su ma waxee da ngeen ko xam daan ni ñiy dee musiciens yi ku dee safara nangam affaire yooyu waaye lii ma ni xoolal rek paa bi waxee keroog nee na diw de am na nangami vie mais diina ji boo waxee benn vie ngay am ñu nekk foofu di waxtaan maag Wuli rek mu ni ma man de ku ma soxoree sa nangam jaaraat foo xam nii ba bay ak teg benn way Youssou Ndour naan am na lu wax daal naan bi lu may dëgg la kii lu may dëgg la mais ma ni man grand bi lan laa ko def di lox parce que man dama rus di lox tali bi loolu amee laa dem ci cérémonie bi na maa ngi jël nuyoo bi teg ko sama grand loxo Lirou Diane mobile naroon nañu ko dugal ci ay clan mais ba mu ñëwee tey ama neex mi muy wax barke alxuraanu karim ba mu ñëwee laaj ma ci mobile li ma ko wax du ma ko wax ci télé mais xam na man naa féq la du ma naa féq mobile bi ma ko naan dama lay booleeg moo géej dëju per balla la yaa ngi fa woon kii yée ngi fa woon def naa yéen àndoon ma ne ko dinaa la jël sa loxo teg la ci moo géej boole la ak moom parce que mobile dafa mas a wax bu doy waar dafa ma fekk fii yàgg na mun ma grand bi yàlla naa bëreeg yow ma ne ko amin munu booy bëreeg yow yàlla nga ma dóor ma daanu lu gën a rëy loolu mais dinaa dem foofu di jël mobile di ko dugal ci clan yi di ko sacrifier bañ koo booleeg moo fu ma toog moo dafay toog su bëggee jot moo sax man maay jot moo jox ko moo biñ ñëwee di wax ci mbëri pour yenn détails yi nii biñ tuddee ama neex dama ne noo ama neex du def loolu mobile waxi noppi Abdou Diouf ma ne xol bi daa bon bu wax da nga koy xam kon defe naa ne man nekkuma fi ci ginnaaw moo noonu nangam loolu jàll mais Lirou ci biir kii bi rek ci dina def noo xam ne su ma ko toppoon man dama koy rey léegi mu woo jee seen ku ne mu woo ko jee woo ma ne ko jee ma ne ko du ma wax waxal mobile ne ko moo tooñ lii ak lii ku ne mu woo la kon xam nga dèjà man moo ma tooñ kuy wax nga ni ko tippit saaga ndey te bu mu gënoon fuuf ngelaw fay nekk day dee mais du ma ko non pas soxla du ma ko def parce que ni mu amee bëggoon na ma jaxase ak Sénégal wala mu bëgg yàq suma live wala mu bëgg ma jaxase ak waa Géejawaay wala mu bëgg yàq suma combat man du xawma loolu ba pare naan bi mu ñëwee ma dégg li ma gën a métti ma naan na wax lan la ma ñëw baala ko àq bëgg maa jaxase ak Sénégalais mel ni man dama ko soxoree mais ku soxoree da ngay soxoree koo xam ni yow moo la ëppale man sant naa yàlla fii ma nekk nii ak feneen titre foncier la 5 mois sama boss moo ci nekk 2009 laa ñëw ci làmb yàlla suturaal ma mënu ma fi ëpp ma fi doole yàlla suturaal ma am li may am lu mbër am ci làmb am naa ko pukus bii ma nekk sama bu ma neexoon tey léegi ma génne nangam sama alal la ak leneen jabar macha allah sama kër pap macha allah maa ngi dem di ñëw 2011 ba tey maa ngi dem moom bu demee ren la wala daaw kon lu ma koy soxoree man luyu ma sama yaay noppul na sama papa noppul na kenn defu sama ngénte ñëwoon ngeen fi sama papa kenn saxulu ko lem wax loo xam ne mooy loolu man lu ma am samay waajur ma ko gënal kon kay ndey baay moo fi judd sëriñ man pare naa ci loolu ci wàllum soxorante su ma soxoree sax yëpp suñu borom la man dama ko soxoree di ma wax daal loo xam ni presse bi ku dégg dafa ni guy gi dafa iñaan te billaahi wallaahi taala xolu kiñaan nekkul ci man ba mu waat damay waat wax fulla te li ma gën a métti ci wax day waat naan billaahi wallaahi nangam te c'est faux amul mais na arrêté ci man bëgguma duma man nekkul suma monument nekkul suma grand frère na arrêté bu mu waxat ci man intervenir guy gi na ko dagg sàkkuma ci waa géej waaye kenn mu wax ak moom ne bàyyi guy gi
man damay bàyyi ci force barke Seexu Canaba damay bàyyi ci force intervenir ñu départ ko micro mu ni guy gi man maa koy jëflanteeg moom du ma ko laal du ma laal te dina ma bàyyi ci nii wala ca naa barke Seexu Canaba laa lay géñal nag dama am mbokk am njaboot am ñu ma bëgg am ñu may bëggee mais bu mu toog di ma sosal ak ñoom man fu mu dem dama koy daw ah Amaneex mi wax ni naan moom la nuyool Amaneex boobu ba ma defee loolu la bëgg benn genre collaboration naan maa ngi nuyu Amaneex da koy daw na Amaneex génn def démentir jour boobu bi ma nee maa ngi nuyu sama grand Lirou Diane Abdou Diouf mi dama waaye fen Amaneex dafa ma saaga ndey ne ma da ngay cuub sa drapeau yow ma ne ko sunu grand la barke alxuraan njufa yi dama bàyyi ma fen Amaneex na génn wax la ma ne ko sama grand la parce que bëgguma tamit Amaneex dem yóbbu leen ne Góojaay dañoo xuloo mais maa ngi rafetal mais comme que bëggul jàmm na ma bàyyi su xulul du ma leeral mais lim génn di ma bëgg jax Sénégal naan lu ma ko def na ñëw ma ne ko rakk baal naa la te li muy wax version yi la dëpp moom laa bëgg mu leer mobile kii mu muy seedaloo nu mu tuddati booy bi wuli deux mu muy seedaloo wuli daa tiit wuli ne man damaa rus wuli xam nga lu ma wax wuli dana ma guy gi man wuli sax yoruma numéro Elton démb moo ma envoyé numéro wuli ñu wax ñaari vocal. dans interview guy gi Lirou daa def interview quoi man de Lirou ba muy dem Sénégal laa ko day moom tuma ma ne ko boo demee sa waay na nga wax loo xam sa affaire sa problème ak guy gi mu naa ma ne ko kere ba guy gi wax maa ngi fekke man ma faal taxaw ma ne ko ma faal mu naa ma ne kere ba ñu am ba Lirou Diane la ba jàll de guy gi wax ak man maa posé guy gi question guy gi maa guy gi kii mobile toog ma posé guy gi question guy gi di ma répondre question bi naa booy kat dañoo réew li ma sax ñoom ñoo am problème ma fajal leen ko waaw c'est que site internet site yi dañoo bëri dañuy jàpp ku dara di ko may bos ñu ne ci site yi wax rek sa waay nga dikk saaga te loolu waroo ko def man lay wax non waxu yow bul tooñ Lirou guy gi waxu yow parce que tudd la vraiment bu defee loolu tooñ na man dinaa ko seetaan man bu defee man dinaa ko woo téléphone dinaa ko nag sa waay man maa numéro téléphone am dinaa ko nag grand man boobu affaire man génne ma ci parce que man moom dinaa wax dëgg kon nag kere ba guy gi wax man képp pour ma laaj naa leen ne kere ba guy gi wax man maa moom guy gi mobile la toog guy gi tudd Lirou Diane waaw ku dee yaag sa bàmmeel guy gi tudd Lirou Diane wallahi Lirou Diane dépassé saaga guy gi ne teg ni dégg ngeen xool leen nii rek la nekkee man vraiment te mag la warul def loolu guy gi amul problème gannaaw guy gi moom xam naa man Lirou man tooñoo ko xanaa kay moom vraiment am na leen lu mu la jàppal xëy na loolu quoi xaw ma affaire bi la moom boo ko toppoon waxoon naa la guy gi ne la boo toppee Lirou Diane dina ñaaw trop parce que Lirou Diane kër boo ko laaloon rek wala nga dóor ko rek musiba am waaw moo tax man la kër ak grand bay mu set parce que xam nga rek kii mag la bu pare te kër boo ko mbajee rek mun na daanu an la fi pare wala mu dee say loxo wóorul xam nga Lirou du mbër Lirou comédien la kenn xamu ko Lirou Diane comédien tax ñi xam ko kon nag kooku waroo fenn sax guy gi di colanteeg moom di waxante moom parce que. waaw ci gàttal rek lii boo gisee ma teg ko am naa droit teg vocalam parce que su ma rakk la respecté na ma yoru moon sax numéro am démb laa laaj Elton mu jox ma numéro ma ne ko dégg nga sa waay lim lay seedaloo te mobile dina def génn def sorti moom li fa am dina ko wax kon man defe naa li may wax dama ko teg fu wóor Seexu Tijaan laa lay gëmal billaahi wallaahi dama la koy tegaat ci kaamil bi kaamil laa yor di ci waat di dóor sama loxo soo amul li may wax yàlla bu ma féete rëg-rëg kaw sama combat bi laa gën a fonk sama combat yi barke Seexu Tijaan te bu ma simbalee dogalu ñëw ci stade bi nga xam ne foog naa sama combat bi kon defe naa lu ma gën a sama combat bi gisuma ko yàlla bu ma féetare rek kaw li muy wax amul te ni muy wax di Sénégal di waat nangam loolu na ko bàyyi dafa am njaboot waat dañil même li ñuy wax dëgg la bul waat li ñuy wax dëgg la bul waat li ñuy wax dëgg la bul waat ba mu ñetteen nga doog a waat xam nga man xam naa li may wax bu baax mais daal na arrêté woo ma kenn benn autorité naan la jubale mag Lirou Diane xulawuñu na ma ba du sama monument soxla mu nekk sama monument jege mu nekk sama monument bëggu mu nekk suma grand frère bëggu mu may conseiller toogaat naan defal na ma teranga ba la ma Lirou Diane defal Lirou Diane dinaa ko jox dinaa jël xaalisam lekk ko mu wëree ma dëkk bépp ban teranga na génn wax ko bu dee teranga ñëw na sama ngénte loolu mun na am dëgg la parce que loolu teranga la au contraire moo munul muñ sama alal man moo ko munul miim na ko miim ban teranga la ma defal Lirou Diane mën na maa conseiller wala Lirou Diane mën na maa jàpp contact xanaa ma damm ko mën na maa jàpp nañ waxante bopp maa ngi moom musuñoo sax bokk milieu entraînement nekkul comprendre nga nekkul mais nit bu dee wax da ngay xam li wax dëgg loolu du dëgg munumaa jàppale contact bokkuñu man ak moom munumaa yóbbu physique
mënumaa conseiller mënumaa may xaalis kon ban teranga la ma defal sama ngent bi mu ñëw loolu moom sant naa ko gërëm naa ko ndax teranga la ba pare beneen yoon mu ni sama booy bi guy 95 bi muy publier photo bi yëgu ma ko mais man la wax ne man maa ko sant loolu te man maa woo Lirou Diane woo 95 na ko jéggalu ko mu ne ko dinaa ko jéggalu mais daa am na muy def Lirou ne ko guy 95 ne xaw ma 5000 xaw ma mu ne ko daa tuuti ma ne ko li mu bëgg defal ko sunu grand la man maa tax diggante boobu ñu nekkat te waxuma ko mais kon li muy toog bu ne am na lu ma jàppal moom na ko wax man soxla ma ci Lirou 100 francs soxla ma mu conseil ma soxla mu nekk sama monument boo déggee dëgg bu amoon nu mu doxalee tey géejawaay dina tegu ci yoon foofu rek laa fa yem mais nag man du ma ci nekk di wax bari maa ngi sama puxus su may entraînement sooy mbokk ak ñi ma yàlla booleel may ànd ak ñoom ñu ngi fi fekk bi nga ñëwee léegi dere moo la ñëw moo leen dal suma nit la suma xarit la doy na ma sëkk ci lépp fii laay toog sori naa nas mi ngi ne ci moo ñoroon denn mais bi ma ñëwee dama ko jege mel ni man kon maa yeeg nas parce que bi ma ñëwee du ànd ak man ci naa fekk du ànd ak man ci su gisul ma entraînement sax da koy metti comme li ma nas ni ma ko jegoon même néeg noonu laa jegee dressage fii même néeg kon sant naa lu may dellu Lirou Diane di ko teg sama conseil may wax yow nga naan guddil na la bëccëgal na la mais nañ arrête na bàyyi Lamine yow laay dénk loolu sa xarit la yàlla leen boole benn journaliste la am fu mu jëm yóbbu la non déglu rek tey dañoo war a leeral yow nit ku baax nga sa xarit la yow nit ku baax nga Lamine ndax jamono yee ci ginnaaw woo naa la bi may nekk Vegas ay heure mais dama la woo ni nga waxee ak man dama xam nitu dëgg nga te it xam naa da nga am loo ëmpale woon ba tey déggaatuma xam naa changé nga ci benn côté loolu tamit dafa am solo mais man tamit su ma defoon benn affaire noonu nga ma koy waxee sa xarit la li ma la yóbbante soo waxateeg moom non soo waxateeg moom gis nga wax su la mayee buzz day xam noo ko gérer champion nekk ko yomb na mais gérer champion moo jafe accident ci machine lañ ko seetoo mais ci làmmiñ la yees bu làmmiñ waxee accident jëmm jaay suux kon nag bàyyi xel bu baax li ma koy wax conseil yu ma ko parce que bëgguma ko conseil mais bu mu toppati ci man di wax benn site bu génnee di wax bu tuddee sama tur ñi koy réglé ñeneen lay doon mais du moom du man. ok léegi jox naa ko arrêté nag problème géej waay sax la en général parce que parfois dañu naan guy gi